sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaar fukki fan ak benn ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul. alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañu sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem yi waral sa mer. allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye dina dëggu ba ñu bindal ko garaatub dëggalkat, waaye it dina fen ba ñu bindal ko garaatub fenkat. xadiis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna rajula yasduqu xataa yuktaba siddiqa wa yakdibu xataa yuktaba kaddaaba. rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 6h13 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, tisbaar 13h47 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, di so 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.